mbokki juróom yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café si jotaayeelu juróom ak ñeent ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd kook seen site bi naan Ahlu Café TV ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi si li nga xamante ni moo di liggéey bi ndax ku ne xam ne ne waxtu wi teen bi buñ fi àggee rek kenn ku ne yaa ngi si commission ñiy dagg mburu yi di dagg ñiy diw di diw waaye nag ñi nga xam ne ñoo yor liste bi ngir fas yéene koo distribuer li nga xam ne moo di commission yi nekk ci waar wi nga xamante ni kenn ku ne la nga war la war yaa nga ca kon mu mel ne mbokki taalibe yi ñu ngi ci li nga xamante ni moo di waar wi ngeen gis noonu équipe bii nag mooy équipe bu Baye Talla yi nga xamante ni ñoom ñooy chargé li nga xamante ni moo di daggu mburu mi ak diw ak séddoo commission yi nga xamante ni yàlla dogal na le ñëw war see jot ci seen tour nekk ci liste bi waaye nag ku ne xam ne ne jëwriñ Sëriñ Dame Café commission am nekk ni nii commission xale café gi nga xam te ñoom tamit dépp sooba léegi ñu ngi fi taal machine bi waaye di segg café gi waaye nag ginnaaw ba yàlla dogalee café gi noppi na ba na suukar ba noppi fas yéene tàngal waaye nag bu ñu tàngalee ba noppi rek incha allah fas yéene ko distribuer ci commission yi nga xam ne yàlla dogal na ne moom la concerné nga xamante ni mbanay café gi nekk noonu ci kaw machine bi tarkala yi si noon jëwriñ Sëriñ Dame Café Sëriñ Mame Mor Café Touba lay naan moom tamit mu nekk noonu nga xam ne ñoom tamit dépp bu koor gi teroo ba léegi day jógee fee nga xam ne moo di Mbour ak si fii xam moo diwaanu Touba ngir ànd ak soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café ci liggéey bi diiru li nga xamante ni moo di weeru koor gi ànd ko jëwriñ Sëriñ Dame Café macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax ak mboolem xale café gi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ànd ak jëwriñ Sëriñ Dame Café nekk ci waar yi nga xam ne bu ñu xëyee lépp lu jàpp ñu koy bàyyi daal di nekk ci li nga xam ne moo di tàngalum café gi ak séddale bi macha allah waaye nag ku ne xam ne tey ji nag jàmbaar ji moo aaye muy soxna Bali ñu jógee fii ci mbal nekk jàmbaar nga xam ne gis ngeen bu nga xam ne gisee lali moxtaar rek xam ne soxna Bali tarkal tey ji moo fi jaar ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax nga xam ne doom la si soxna Mame Issa waaye di soppay Serigne Saliou mii doomu xol si soxna Mame Issa kon soxna Bali teranga yi am na solo ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba léegi rek mbokki taalibe ñu ngi toog waane tiim seen i mburu ak seen i kaas ak mboolem ñi xam ne moo baax ci xeetu dog-dog tarkal la ngir waajal waxtu wi incha allah waaye nag sang bu tedd bi soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café di doom Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba di njiital ONG Ahlu Café di njiital fédération Ahlu Café international kon Mbacke ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal fi loolu tamit ko wér waaye mbokki taalibe rek toog noonu ci lal yi ndax ku ne xam ne ne waxtu wi daanaka mën nañ ne minute yi moo ci di incha allah ngir ñu fas yéene amal ndoglu fii nga xam ne moo di diwaanu Touba ak li nga xam ne moo ko wër mu mel ni tey ji nag mooy tombé ajjuma doon le 9 ci mois di nga xam te ni moo di koor gi tarkal la waaye nag ku ne xam na ne Ahlu Café Guédé ñoom tamit jàmbaar lañ nga xam ne jigéen ñoo tamit section bi nga xam ne fi la soxna si nekkee ñoom ñoo yor nga xam moo di daggu mbuur mi ak diw bi ñoom tamit ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci seen yiite waaye seen jar ak seen bëgg lu baax ànd ak seen jëwriñ Sëriñ Móor ak Sëriñ Góora ak si fi nga xam te ne moo di résidence nga xam te ne diir bi weeru koor yëpp ñu lañ koy defee saa su sa jotee rek lépp lu waay jàpp da koy bàyyi daal di ñëw ñu leen jaajëfal baax a baax a baax mu mel ni nag fii nag moom mooy soxna May Bousso di jëwriñ daayira Ashabul Jannati nga xam te ne soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café moo ko fi teg moo soxna Mame Diarra Mbacke Sëriñ Mame Thierno Sëriñ Yaay Fat Diagne Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Naar xam te ne ñoom fii moom ñoo koy seere mi Ahlu Café Touba yokku ba daaw ak ren ñu féete fii ci résidence Xaadim Rasul ci ginnaaw farek soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café tarkala ñu leen jaajëfal baax a baax waaye mbokk taw bi toog ndax ku ne xam ne ne ndogal yi moom min yi néew moo ci des kon ñu ngi leen jaajëfal baax ci liggéey bi waaye nag tarkala nga si noonu jëwriñ Sëriñ Naar Jën di kenn di jàmbaar waaye nag fekkoo jàmbaar ji Sëriñ Cheikh Mbawar Diouf tarkala xam ne ñii ñoom ay jàmbaar lañ référence lañ ci yoon wi kon ñu ngi ñaanal baax a baax waa Ahlu Café yëpp rek suñu borom defal leen tawfeex waaye di profité di leen tàllal loxo baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi moo xam képp nga xam ne yàlla dogal na nga am saako suukar wala nga bëgg a barkeelu ci liggéey bi boo ñëwee ci fii ci résidence Xaadim Rasul incha allah ñu fekk ndawal ñi nga xam ne ngay ndawal soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café Touba wala ñu fekk soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo di ibbi ñëpp den tàllal loxo ci liggéey Serigne Touba bi jaarale ko soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café ndax ku ne xam ne chaque jour machine bi li ñuy suukar ci café mën nañ ne daal ñaar la li nga xam ne moo di ñaari saako suukar chaque jour kon ñu ngi si tàllal ñëpp loxo képp nga xam ne bëgg nga cee barkeeru